asalaamaaleykum. Communiqué bi mi ngi jóge ci fédération daayira Mouride Argentine ci njiitul sëriñ Mor Talla Sall. jot nañu ndigal ci cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kullu Mouride ci waajaluk siyaar général bi Argentine di amal at bu jot ci kanam sëriñ Mountakha Mbacké. ren ji jàpp nañu ko dimanche bi ñu dëgmal yamoo ak fukki fan ak ñett ci weeru août. ñu namu nag fekk sëriñ bi ca daarul minam. ñu ngi ñaan kon mbokku taalibe bu nekk ci biir réew mi nga waajal ko. sas wi 10 000 pesos la. ku man lu ko ëpp itam ca la gëne, ku ko mënul itam fa sa doole yam. ñu ngi sàkk kon nga teel koo jotal. di soññ mbokk yi nga xam ni ña nga fële ci réew mu Sénégal ci gox yi fasanti ko yi mën a nekk ñu teel a ñëw 10 heures ñu daje fa daarul minam ànd ak it jëwriñ ya fa nekk jébbal liggéey bi sëriñ Muntaxa. itam sàkku ñaan comme at bu nekk ni ñu koy defee. ñu ngi ñaan kon mbokk yi képp koo xam ne rek dégg nga communiqué bii nga daal di ko yaatal ba mbokki taalibe yépp jot ci. képp ku bëgg lu ci gën a leer woote leen ci numéro yooyu yi. bu dee Argentine fii Serigne Bamba Niang fële ca Sénégal man ngeen a jot Serigne Dame Cissé ci numéro yooyu ngeen di gis muy nekk ci affiche bi. ñu ngi ñaan kon rek ñépp dégg ko itam ñépp daal di waaj jëm ca addiya ji itam takku lool ñu àggi ko sëñ Muntaxa itam ñu daje ci ak ngërëmal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. wasalaamualeykum wa rahmatullah.